bon man jàngat bi daf ma kii ndax bu fekkoon ne dafa ñëw rek laaj pour ñu jox maanaam ci li mu wax ci Farba Ngom pour ñu wàllu àqam ak yelleefam comme médecin yi wax nañ man loolu du ma def sans problème mais bi mu ko waxee ba pare après Pape Abdoulaye Touré wane ne ñoom bindoon nañ ko te kiiwu leen mu wane ne maanaam ñoom dañuy liggéey ci suuf après dafa ñëwaat di lay que comme ça comme quoi que dañu fiite documents yi ba mu wax sax li nga xam ne bu ñu fuutee documents yi ak li leen ci war a fekk man ak yooyu léegi bu dee li ñuy wax fiite documents yi kan moo am mobile maanaam kan la documents yi génn arrangé mën naa wax ne ñaar ñi la war a nekk soit mu nekk waa kër Farba Ngom wala mu nekk ñoom ci boppam kuréel googu nga xam ne mooy kuréel gi xeexal droit de l'homme maanaam tey wane ne maa ngi ciy wax xam nga am na ñoo xam ne dañuy nekk DG wala ñu nekk ministre wala ñu nekk journaliste wala ñu nekk leneen ak leneen ak leneen suñu toppee kulunaay bu baax a baax ci seen rythme dañ naan leen daan ngeen wax fii du ngeen wax fii ñuy bëgg a wane ne ñëpp la ñu yemale te alors que ñëpp mënuñu yem beneen bi muy soo waxee ci wàllu droit de l'homme man nag ma am benn inquiétude boo xam ne ci samay gëstu daf ma jox parce que soxna Amsatou Sow Sidibé moom logement mi ngi ko amoon ci université ba mu fa génnee ba nëga ni dama xamul 2000 avant 2019 bi mu fa génnee ba nëga ni dañu gis ne ci loo xam ne fi nga xam ne ñoo nekkoon waa Cité Tabago dañ leen a yëkkati yóbbu leen fee fi ñuy wax beewaa nga xam ne dañ fa waroon a am kër ñu ngi fa waroon a am luy tolloog 360 parcelles mais dafa am yeneen parcelles yu des maam ñoom ñu jotoon 230 mais mu amaat yeneen parcelles yu des yoo xam ne 260 ñu séddale ko waa APR Farba Ngom amoon ci 125. voilà séddoo réew mi ba léegi nag Amsatou Sow Sidibé ci sinistré yi dama ci gis ñoo xam ne dañu ne ma Amsatou Sow Sidibé dafa am kër te ñoom biñ ko laajee parce que bi ñuy xeex bindoon nañ ko pour mu wax ci mais waxut léegi nag kër gi man maa ngi nii dama jéggoon tey ci dem ci samay gëstu pour dem xool ci 15 mètres bi nekk foofu nga xam ne boo demee ba kër sëñ Maodo dugg ci biir bés noonu dugg ci biir foofu la kër gi tollool maanaam tey ñi nga xam ne tey kër gi sax pareegu mais actuellement foofu la yeewoo man sama xel dafa commencé di wax comme waa kër Farba yi comme Ablaye Ndiaye wala ñu mel noonu boo leen di dégg dañoo mën a sos dem nañ ba wax ne am na ñu doon ñëw di waxtaan ak Farba ci kaso bi ba ne ñoom dañ fa teg ay caméra yi buñ ko weddee dañ génne waaye ñooñu dañu mën a kàcc léegi nag menaces yooyu ñooñu di menacé man dama ci am xel muy jiixi jaaxa Amsatou Sow Sidibé ci droit de l'homme laa ko xamee wax dëgg yàlla am kër googu j'espère que daf ko jënd waaye foofu sax dañ faa warta jaay wala kon ku fa am moo la fa mën a jaay ayant droit yi te ayant droit yi ma xam nga xam ne sinistré yooyu fa nekk yi njëkkatee fee ñooñu nee nañ ma kenn jaayit ñoom sax fa lañ ko fekk am gi le fait que foofu mu am foofu kër daf leen a jaaxal ku mel ni Saa Wolof nag daf naan mbaadu moo tax suñu bàjjan jooju ñun ci éthique lañ ko xam moom la yàgg a woote moom la nangam ak nangam mais mbir mi ci Farba Ngom boo xam ne ci beewaa boobu dafa am 125 terrain Cheikh Omar Anne am fa terrain boo xam ne ñeenti kër la ñu dajale kuluna APR yëpp am fa ñu baree bari ak yooyu tey ñu ne Amsatou Sow Sidibé am na fa xel day ñaaw sama xel day ñaaw ci lu ci nekk maanaam bu du woon nag li ma xam ci Amsatou Sow Sidibé ma xam ko ci njub xam ko ci leneen ak leneen bën na gëni affaire boobu mi ngi may def affaire mi ngi jaxase sama xel mi moo tax ma ne mbaadu parce que nag wolof dane gëñ ak làmmiñ lu leen wéttali wax lu set te borom man ni ma gisee sama yaay di wax nii te da daan nekk en l'aise ci mbir mi tey mbir mi ma gis ne nekk ci en l'aise damay wax ne mbaadu ñun nag projet bi non man xam nga man awma problème mu parce que mënuma maître Pape Sène nam daan defee ma daan ko ŋàññi Amsatou Sow Sidibé taxaw wax ci wàllu droit de l'homme dañ respecté droit Farba ma naan waru ko wax man dama ko koy nangul léegi nag mu des Farba moom lu hôpital di jariñ loi bi moo demee maanaam loi Sénégal texte yi la ñu war a xoolaat tey lenn rek la procureur am pour mën fa téye Farba mooy di def autant de nuñ koy waxeeti contre expertise loolu dong moo ko mën a may sinon loi bi da koy wax bàyyi ko moo tax bu nit ñi gisee procureur di def contre expertise maanaam préfinir nañ xam ne loolu la maanaam ñun dañuy bañ a jalgati loi président Diomaye dane feeg maa ngi fi ordre politique du xaw tege ci kaw ordre légal dañu bëgg nekk ci légalité te loolu képp boobu légalité képp la
yàlla def la yàlla def yoon may Sénégal Sénégal may procureur bi pour l'instant maanaam muy def autant de contre-expertise. léegi docteur yi waxoon ay médecins assermenté lañ weddi lu ma leen seen xalaat waaye man day liñ waxoon ci Farba ba nëga ne te Farba ngi ne xew man ku mel ni Ousseynou Kéré di waa Pastef génn ne ma Farba ngi ci forme Moustapha Diakhaté génn ne ma Farba ngi ci forme. déedéet non maanaam damaa am ñaar kenn képp laa mas a dégg ku wax ne Farba nekkul ci forme muy Ablaye Ndiaye te Ablaye Ndiaye fi mu toll nii loolu ko arrangé mais Moustapha Diakhaté génn na ne Farba mi ngi ci forme Ousseynou Kéré bu Pastef génn ne Farba mi ngi ci forme te man ba léegi Farba la wolof di wax naan sa wopp si gisuma ci non leneen laa ak ma Jambal Diagne ak li wolof di wax naan sa wopp si seenuma ci seeni buntu kër Farba de bu fekkoon ne nii ñu koy waxee noonu la demoon ba daan ñu ay mort nocturne nag loolu ak loolu ba nëga ni kon tàgge nañ ñu Farba dama lay xamal ne la Farba ñun ñoo gën a bëgg mu dund Farba ressource la comme ni ko làmmiñu daaro di waxee ñun bëgguñu mu faatu bëgguñu paaka laal ko beneen bi xam nga Amadou Ba wooteel woon na fi doon na wax ne pour ñu envisager dugg ci benn loi boo xam ne buñ lay topp nga doon sàcc alalu réew mi même boo dee ñu continuer di la topp ñu ne waxul waxi nit mais léegi nag foofu ngay taxaw sama xel day ñaaw man damaa jàpp ne Farba nekk ci kaso bi moo gën di sécurité xam nga lu tax léegi loolu bëgguma ko natt ci Farba dama koy natt ci sama bopp nit ñi comprendre man Saa Wolof bu fekkee ne damaa sàcc 100 milliards état di ma topp ma am njaboot mais 100 milliards yi li ma yor yëpp moom ma ko état ko moom su ma état toppee sax danañ jëlaat dommage intérêt maanaam damay torox sama alal jëpp jeex waaw su man ndax wóor na ma nekk ci feebar bañ na nangam ak nangam ma dem ci sama yenn njaboot yi buñ jubut nag xaalis la de gisoo fi ñu rey seen baay wala ñu rey seen yaay gisoo ko fi non fu fas dul daw xel a fay doxantu kon dama jàpp ne est-ce que bàyyi Farba loolu sax est-ce que bàyyi Saa Wolof mu dem këram est-ce que sécurité lay doon bu boobaa. waaye beneen non déglu ma danaa ñëw saaga yàkkamtee xeex la lu mu waxoon su ma daanoo ay ponkal daanoo ay avocat am wax loolu waa ponkal yooyu di daanoo est-ce que ñoom am nañ intérêt ci Farba dund kon damaa yaakaar ne Farba ñun ñu téye ko ci état téye ko yóbbu ko pavillon spécial moo gën a nekk ci jàmmam toog di ko saytu loolu daal laay wax ci Farba di wax nag sama yaay Amsatu man lii sama xel moo ñaaw rek ma koy laajte waaye nag bëgg naa mu gindi ñi ci kër googu ndax Macky Sall ko may wala bi ko Macky Sall dee may mbaadu daa jaar ci Farba nañu Amsatou Sow Sidibé gindi lii daal laa doon wax ci côté boobu parce que bëgg ba mu yàgg tey beneen bi muy kaaw Gris Bordeaux dama dégg mbëri naan bu ñu dem fédération ba ñuy wax ay naan privé Modou Lo laa dégg sax mu wax loolu naan lamb privé Modou Lo waxoo dëgg dama nga xooliwaat texte yi policiers yi taxaw ci làmb ji ba ma koy xam 3000 francs lañ leen yeewee maanaam policier agent de sécurité wala kenn ki ngay jël pour mu di la assurer li gën a néew ci loo koy fay ci ñi ma xam wayaa yi 15000 la maanaam ñi duggi doome mi ngi 25000 am na ñoo xam ne mën naa dem ba 40000 léegi 25000 moom boo ko fayee gendarme bu ne fay ko policier bu ne ak seen matériel yi nga defal leen lépp ak oto yi ñuy déploie nga fay leen est-ce que loolu promoteur attan na ko pare perte kon Modou Lo dama lay wax ne lamb ji du privé c'est l'état stade bi état ko tabax da ngeen di louer d'accord mais subventionné nañ ko beneen bi mooy mbirum fédération damaa door déglu Gris Bordeaux. ñun ñoo war a dépasser ñun le monde de la lutte ñoo war a dépasser état dañuy tappal di dem jëlal nit koo xam ne xamuñu ko ci ndey xamuñu ko ci baay naan moo ñuy jëlee suñu làmb ji loolu ñàkk fayda la ñàkk bopp la ñun dañu war a dem vers une fédération te loolu. tous les documents sont là pour ñu dem vers une fédération boo xam ne tey dañ koy organiser selon mécanisme yi fi nekk. selon mécanisme yi fi nekk promoteur ménage mbër école de lutte yi ñooy fa ne kat la ñun le monde de la lutte dañoo ñàkk ku ñu téye làmb ji. léegi selon mécanisme yi fi nekk mooy lan maanaam tappale yi fi nekk léegi yow muqi mi ak joos gi xoos gi naar bi ak muqi mi dañ koy tax mbër moom
tey bu ñu demee ci fédération comme ñëpp comme footballeur bi comme ñëpp fédération toursiste yi fédération handball volleyball nangam depuis 1994 la ñu jël làmb ji dénkoon ko CNG provisoirement ci ñaari at lañ ne woon moom la ñuy dem ñaari at yi dem 94 ak léegi ñaata at la ah plus de 30 ans kon loolu yëpp ngeen taw di bangi ak guddal mbayum noor ñu demee nii man damay woo ministre des sports Khady Diène Gaye xam nañu ne baax na li ñu teg xam nañu ne baax na mais doxal jëm ci li tax ñu jëlee làmb ji 18h andi ko maanaam li tax ñu jëlee mbir mi 0h wala 23h andi ko 18h nga xam ne nit ki la xewoon les années 90 avant 2000 wala même sax 2000 avant Macky Sall di ñëw nga xam ne da ngay dem jëlu grand combat bi yaa ngi koy seetaane journal télévisé loolu ñu delloo ñu ko delloo sil ñu ko looloo gën a jafe teg fédération fonce seen intérêt bopp képp moo leen ci nekkal te dugg fédération wàññiwul dara amaana bu fekkoon ne ba ñu ne fédération 1996 lañ yegg ñu teg fédération tey giri moom sax moom mag la moom xam naa ci jamono boobu loo ci dolli ci la tàmbalee dugg ci làmb kon moom day dugg ci làmb fekk fédération am wax ji nag mooy ñu nekkoon nañ fi ak Macky Sall ak dooleem ci bëri ngeen àndoon ak moom nekk ci ginnaawam di ko jàppale teewul ñu yenu ba biir weex daanu ci suuf tey ñun ñu toog yor doole ji yor lépp di teg réew mi ci yoon ngeen bëgg a taxaw di fuñ di kii ba leen seen tappale yi loolu laa bëggoon a wax bëgguma kii bi gis nga tey ñu ngi nii dañoo ñëw defee ko fii ci monument de la renaissance muy place bu neex fi ñu toll ni taw baa ngi commencé di taw ak yooyu mais mënul woon a ñàkk parce que dañu nekk ci parce que ñun askan wi rek lañ bëgg moo ñu ñor tey nag lépp lu ñu teg bët xam ne lii day yàq wala lii day defar danañ ko wax ak lum ñu mën a kuti xam nga réew mi du làmb rek mafia bi tey suñu waxee carnage financier ñi ñuy wax ci wàllu détournement deniers publics fan lañ koy rawale argent sale raxas xaalis bi foo déggee rek ñuy wax l'argent sale wala xaalis bu ñuy blanchiment d'argent foo dégg ñu koy waxee rek am na crime yu nekk ci ginnaaw wala ay délits yu nekk ci ginnaaw délits yooyu nekk ci ginnaaw lan la ki bëgg a setal xaalis fan la koy setale li muy njëkk a def mooy da koy sorelee crime bi nan la koy def noonu loolu la ñuy wax pré-lavage loolu nan la koy defee mooy fas yéene investir ci ay bâtiment ak terrain comme BOA bee nga dégg ma wax léegi jënd ay terrain def ko fii nangam nangam parce que loolu amul contrôle mën ngaa ñëw ne jënd terrain ne 10 millions ne 100 millions laa ko jënde wala 90 millions yaa xam ak la ngay facture li ngay jot suuf ak li ngay wane ne moom nga ko jënde loolu boo noppee ñu jaay ko ki nga koy jaayanteel da nga koy xam kooku dugal xaalis bi banque xaalis boobu bu ñu justifié ne foofu lañ ko jëlee banque day daal di mën a jàll day daal di mën a raxas beneen bi mooy ngay tabax kër fi nga ñëwee avant boobu wala nga ñëw ne da ngay tëgg làmb ñu boole ay mbër gisoo fi ñu ñëw ne mbër yi 200 millions lañ leen fay te alors que dañ naan la li ñu yóbbu CNG ñaata la ñu ne la li ñu yóbbu CNG ku ne 30 millions la signé loolu setal xaalis mën na ci nekk léegi nag buñ duggee fédération loolu dafay leer mais dem na ba ci tey nga ñëw ne da ngay tëgg musicien bi da nga ko yóbbu tournée européen daanaka salle ba muy tëggee sax fukki nit duñ fa nekk ñu ne dem na Espagne def na Madrid def na Barcelone def na fii nangam na wax na yooyu yëpp ñu ne dem na France defaat jàllaat na fa def fi te amul benn salle boo xam ne fukki nit daje na kooku mu ñëwee indi xaalis boobu dugal ko banque ne ci sama tournée bi laa ko jëlee kenn du ne nangam ak nangam foofu la affaire bi nekk moo tax état bi bii nii le régime actuel ñi mu arrangé bëriwuñu kulunaa yi la arrangé kulunaa ci wet bu nekk moo tax bu ñu setalee alalu réew mi ba teg ko ci yoon amin wi jaar yoon léegi mbay moom la ñuy privilégié ku bëgg a liggéey da nga mbay wala nga dugg ci transformation wala nga dugg ci transformation wala nga dugg ci société pétrolier yi bu ko defee dëkkuwaay yow moo tax na sénégalais yëpp wëy te loolu sax dañuy wax rek tëwal moom jarut a wax soccet ndax fekkoon nga mu jatu ba pare luy naaw a neex a sànni ndax sénégalais yi
ñi ngi ci ginnaaw le régime parce que ñoo ñu fal ba pare te ñoo ñuy jàppale